Auzubillahi mina shaytaani rajiim baabu mandu booy indi ñaari bunt yi daa xaw a nuru baabu mufsidaati salaati lii mooy buntu way yàq julli yi kon fii day lim yi nga xam ne moom dafay yàq julli wa tafsudu dana yàqoo assalaatu julli bi dahiki ci ree amdan ci ak tey aw sëhwan wala ci ak juum ree moom boo ko defee ci julli moo xam reetaan ja yaa ko tey moo xam dangaa juum julli ga yàqu na kooku waxoon na ko ca Laxdari yu wa bi sujjóoti sahwi ak ci sujjóotub jamuc mooy juum rek lil fadilati ñeel ngëneel loo xam ne dañ ne la ngëneel la ci julli gi dañ ne la woon kenn du ko sujjóotal lu mel ne xunóot xam nga loolu waxoon na ko ca Laxdari yow nag léegi boo demee nga bàyyi ko bàyyi ga nga ko bàyyi tax nga ne léegi da nga koy sujjóotal sa julli ga yàqu na parce que li nga bàyyi àggul ci daraja yi ñu di ko sujjóotal kenn waru ko sujjóotal parce que ngëneel rekk la mooy lu ñu sopp rekk la wa bi taamudi ziyaadati rakaatin ak ci tey dolli ab rakka aw sajdatin wala ab sujjóot aw naxwi daalika wala yu nuroog yooyu fi salaati ci julli ga bu dee da nga koo tey dolli ab rakka wala nga dolli ab sujjóot wala nga dolli faatiha ñaari yoon jàng ko ñaari yoon ci benn rakka wala yu nuroog yooyu daal maanaam ab rukon sujjóot dolli ab rakka loo xam ne ponk la nga def ko ñaari yoon te tey ko ba tey julli gi yàqu na kon ñàkk koo tey mooy waral julli gi du yàqu waaye boo ko tayee sa julli gi yàqu na tisbaar ñeent la boo ko tayee nga def ko juróom sa julli gi yàqu na boo ko tayoon nga wàññi ko it noonu la wabil akli ak ci lekk wa surbi ak naan waaw lekk ak naan ci julli Laxdari waxoon na ko ba tey day yàqu julli wabil kalaami ak ci wax am dan ci ak tey yooyu yëpp boo ci def te tey ko julli ga yàqu na muy lekk muy naan muy wax nag illal islaaha ndare yéwénal ga wala illaa li islaahi salaati ndare ngir yéwénal julli gi wax moom wax ju bokkul ci julli gi moo yàq julli gi waaye wax joo xam ne dafa ñëw pour defar julli gi moom wax jooju du yàq julli bu dee ne leen ñuy waaj a wax am na ca moom du yàq julli mooy fa tabtulu dana yàqu moom julli bi kasirihi ci aji bëreem moom wax ji doona yasirihi ci lu aji néewam wax ji bu dee day defar julli gi du yàq julli gi waaye ci kaw wax ja tënku bañ a yàgg waaw waaye imaam dangaa juum mu ne waaw damaa juum daal di yëkkali julli gi kon léegi imaam dangaa juum dégg nga xam nga loolu wax la waaye nag gis nga ne wax ji day defar julli gi te bëriwul waaye dangaa juumuma de laajal diw mu laaj diw ne ko dangaa juum di kenn ko juumu ñu nekk fay werante waaw wax jaa ngay bëri nag waaw bu bëree rek léegi nag daal di yàqu julli waaye bu bëriwul rek julli ko du yàqu wa bi nafxi ak ci ak wal xam dan ci ak tey wal ci gémmiñ mooy ëf bu dee dafa génnee araf loolu Laxdari waxoon na ko ba tey du yàq julli wa bil xadasi ak ci am toj bu dee da ngaa julli ci biir julli gi nga daal di tojle sam njàpp toj wala nga fàttaliku ne yow kat tojle woon nga julli ga yàqu la wa zikril faitati ak fàttaliku way fàttaliku julli koo xam ne yow yaa ngi julli takkusaan nga dem ci biir julli gi nga fàttaliku ne man julli ma tisbaar di julli ga yàqu na waaw julli ga yàqu na tax da ngay dagg maanaam da ngay boo amee ñaar rakkaa rek da ngay sëlmal nga daal di julli tisbaar après nga julli takkusaan mooy wa zikril faitati ak fàttaliku aji fàtt wa bil xay ak ci wàccu intaam ma dafa nem tay na ko wàccu bu dee yaa ko tay génnee ko def lu tax mu génn ba tey julli ga yàqu na waaye bu dee tëyee ko du yàqu julli ga bu dee wanaatoo ca dara